jërë ngeen jëf mbir mu salte la journal enquête tuddee li Ndeye Fatima Dione mi Sénégal 2020 moom la dund ubbil yéenekaay bi ci interview bu mu def moom Ndeye Fatima Dione ne woon mi Sénégal 2020 fa la xam le ne dañu ko violé ëmbal ko ba wasi na doom ju góor ju toll ci juróomi weer joo xam ne ba fi mu nekk nii mënu laa wax diwoo ko jur lan moo xew dëgg-dëgg mi Sénégal 2020 bi ne mooy laata muy ëmb fekkoon na mu gañe mi Sénégal juróomi weer ci ginnaaw di daw ci ginnaaw comité d'organisation bi ngir ñu jox ko li ñu ko digoon Ndeye Fatima Dione ne benn bés ci la ma comité bi woo ci benn activité bu doon am ca jam ñaajo mu ne président Macky Sall sax moo ko doon présider ba ndajama jeexee ñu yóbbu ñu hôtel Radisson ba ca jam ñaajo ba ñu fa demee fekk nañu fa ñetti góor yoo xam ne ay xaritu Aminata Badiane lañu Aminata Badiane mooy présidente comité d'organisation bu Miss Sénégal mu ne ñun ak ñetti góor yi ñu fa fekk ñoo reerandoo bi ñu paree Aminata Badiane ne ma man ak Alberta Diaw nañu dem fekk ñetti xaritam yu góor yi ci seen suite hôtel Radisson jam ñaajo Ndeye Fatima Dione ne bi ñu demee man Alberta Diaw ak Aminata Badiane ñetti góor yi ñu fa fekk ku nekk da nga tànn kenn ci ñun ki ñëwoon ci man bëggoon maa jël bi mu ma tegee loxo tàmbali maa raay dama teggi loxo ba Aminata Badiane mu ñu fa yóbboon tàmbalee maire ba di ma wax naan nan nga mën a toogee ak i kilifa ba noppi sëgg ci sa téléphone ma ne ko ñii li ñuy wax dégguma ko anglais la ñuy wax te man sama anglais foorul moo tax mënumaa waxtaan ak ñoom moom mi Sénégal 2020 bi ne ci la kenn ci ñoom góor ñi débarrassé taabal bi nekkoon ci suñu kanam ne ma naa ci yëg feccal leen ma ne ko mënumaa fecc mu insisté ma ne ko sama tànk day metti Aminata Badiane ne ma comme nangu woo def li ñu bëgg defatoo fi dara mën ngaa dem mu ne ci laa jógee dem ci sama chambre d'hôtel ay 3 heures du matin Alberta Diaw fekk ma fa ëndaale benn montre or boo xam ne nee na kenn ci ñetti gaay yi moo ko may nee na dafa bëgg a génn ak moom te Aminata Badiane du ko yëg Ndeye Fatima Dione ne lu ko dal rekk guddi keroog la ko dal ndax xamula ca topp ginnaaw bi ca la tàmbalee feebar dem l'hôpital ñu ne ko début fibrome la bi mbir yi tàmbalee jéggi dayo nag ci la demaat l'hôpital defaat yeneeni analyse ñu xamal ko ne ko dafa ëmbub ñeenti weer léegi ko xëy gàddu coow li moom it ba di ñu xamal ne comité Miss Sénégal Nouvelle Vision coow topp na ko Miss Sénégal 2020 bi nee na ñoo ko boole ak ñi ko wala ki ko violé ba mu jële ci ëmb ba wasin doom ju góor ju am juróomi weer yéenekaay bi nañu ci lu matul benn waxtu dajale nañu ci réew mi lu ëpp fukki junniy signature ngir ñu nangul licence bu comité Miss Sénégal ndax dañoo gis ne dafay dooleel viol ci réew mi ndaw si jiite comité bi di Amina Badiane Les Échos nee nañu waxi Balla Pouye de dëgg la wax ndax nee na Miss Sénégal 2020 bu dee dañu ko violé moom la neex na dem porter ji plainte source waa nañu yamu ca ndax moom Aminata Badiane dem na bay wax ne li Miss bi wax lu bizarre la boole ceekit nday Miss bi kenn gënu koo wayee di dafa irresponsable libération xamal ñu ne mbirum Miss Sénégal 2020 gi ak viol gi ñu ciy wax bu ñu moytuwul yoon du xaar ñu ko koy kalaame moo nar a jóg jël yëf yi lijjantil ko boppam maanaam auto sisiru ci l'observateur xëy sisir kaa bi ci xëtam mu njëkk ba di ñu wax li ko ci xaw a jaaxal ubbil yéenekaay bi benn ba moo di lu tax moom Miss Sénégal 2020 gi bi fi xewee ak léegi mu toog at ak genn wàll soog di ca wax viol bi muy wax it ba léegi waxul nan la demee te it tudd na ca waxtaan wa turu Seydina Camara coordinateur bu comité bi ba cay wax ne moo ko hébergé woon këram doonte sax moom Miss bi tuumaalu ko dara luy nuroog fitna Sud Quotidien nee nañu ñi fara ci société civile bi ci réew mi nee nañu bëgguñu koo dégg ci réew mi ci élection locale yi moo xam avant la pendant wala après professeur Babacar Gueye mi coordonnateur bu groupe de contact jàmmi réew mi di ñu xamal ci xët mu njëkk Sud Quotidien ne li ñu gis xaat ci réew mi ndax élection locale yi te dara xewagul dalul am xel Aminata Touré nañu ci la Sénégal gaañi il faut que dañuy xam ne politique du concours général boo xam ne dañuy cee tànne ki gën a ñaawu làmmiñ Macky Sall opposant la ba ni mu doone tey président de la République mësee su ko dégg mu yëkkati kàddu yu teggenewul jëmee ko ci institution yi ci état bi baa ki fi ne woon njiitum réew Mimi Touré na sawara kenn du ko fowee li dal waa wàllu ca njaarim Vox Populi nee nañu wexaat la def Malo Ba bu Parti démocratique Sénégal ma ne woon tête de liste proportionnelle bu wàllu askan wi ca Jurbel tekki na ndombal tànkam ne wëng waa wàllu dem fekki waa Benno Bokk Yaakaar Le Quotidien nañu am na beneen cas ci recours yi ndekete du Cheikh Issa Sall rek la waa Yewwi di dingat candidature am ba tax ñu attaqué ko ca cour d'appel bu Kees kii di Amadou Lamine Dieng moom it di candidat Benno Bokk Yaakaar ca wàqungu na waa Yewwi attaqué nañu ab candidature am ca cour d'appel bu Kaolack ndax nee nañu munta doon ab magistrat bu nuppi bëgg a nekk candidat ci élection locale yi. Savon de Marseille Alphée